dëgg yàlla nag ñun tëggal leen rek lañ mën ak def suñu kenn du laay kàttan mais pour ay dem di leen jubóoleeg yooyu moom xanaa mag ñi mën nañ dem dox si seeni jéego xam nga mais ñun moom wax dëgg yàlla ñun isa am nañ jot boobu sax dem di leen jubóole xam nga dëgg yàlla man xaw ma kan mais man moom amu jot boobu dem di jubóole ay mbër moom yaa ma gën a xam. mais Allah instant yi loolu ngeen di dundee loolu ndax Fass gi sañ-sañ gën na tëggal Fass ndax le courant ne passe plus seen biir problème am na daal yéen la ngeen di dundee loolu ñu ngeen gëj a tëggal làmb écurie Fass. waaye nag Amina wax dëgg yàlla nag fi mu nekk nii tëgg mi teg ko suuf ndax lii daal suñu kaw nii Bour Gueweul xam na li may wax xam nga keroog seen marché bi toj na waaw. waaw foofu laay ñëw temps yi nee naa ko pas de mariage ay waay ngéwal metti na ala pas de mariage pas de xew pas de ngénte pas de dara saan man damay namb ay tànn béeram macha allah sa jour ma wax ko ndax moom lu mu tëggul baaxul ala instant yi lan la ñuy dundee loolu lan ngay dundee waa ngéwal yi daal ñiy tëgg. waaw ndeysaan gis nga nag gis nga li fi xew nag li fi xew ni yëfu sunu borom la du kenn du benn mbindeef ndax lii yëpp sunu borom la dañ koy sante yàlla rek moom mu ni doon jox programme mi arrêté na ko xam nga dañuy sant yàlla mooy li ma wax keroog waaw xam nga sama gars yi marché nañ marché bi nii marché xëy na sax ñoom la concerné mais man wax dëgg yàlla ay marché moom Bour Gueweul keroog dama ko seetaan dama ko ree bay bëgg a jooy. kon allah marché bi ànd nga si wala. man nag wax dëgg yàlla ànduma si. lu tax. xam nga lu tax ànduma si. marche balaa nga waxaa def xale laa de waaye man sama xel mu sell boog ak li ma xalaat mooy bu ma soñoon dañuy dem si kilifa géwél yi xam nga kilifa géwél yi am na ko seen kilifa ki leen fi neexal muy Alaaji Pa Mansour Mbaye yàlla na ko sunu borom mu yàgg fi loolu te wér waaw si barke Seydina Muhammad xam nga léegi ñoom buñ demoon si këru ngéwél yi génnee kilifa yi fa ne xam ne kilifa yoo xamante ne tey jii buñ toogee presse bi ñëw ñëpp ñëw ñu dem ci Alaaji Pa Mansour Mbaye ne ko lii mooy sunu problème lii ak lii ak laa su ko defee Alaaji Mansour Mbaye bu leen tegee ñoom xëy na président dañuy dégg parce que ñi leen marché du ñoom ñooy wax président di leen déglu li say amay dégg président dégluwul ñooñu yaa may dégg ñu leen marche dañoo def ñoom marche ñu sax dañoo taxaw di comédien lu leen ñu def ko ñoom marche ñu boo demee bay marche da ngay dox tey jii ñun bu dañ marche fii la ñuy tali 22 bi dañuy jël ba RTS jàdd fu ñu neex woo ñëpp dañuy dox comme la ñuy woote dëggale su ñun kay ñoom mënoon nañ marche mais marche taxaw benn côté di teg sa musique di féet bëgg a wax sa doléance loolu ko lay kii ba pare kenn takku si max. ñii di def rassemblement. ñii di def ay guinements def ay vidéo. gendarmerie ñoo ngi ñëw waaw ñu koy interviewé police du romb mu naan xaw ma non man ñii xam nga ne tey billaahi li nga police bu ñëwoon foofu ne leen nga bàyyi àdduna non police xam nga ne tey jii bu ne woon xaas foofu toj man xam naa loolu. mais da nga gis kenn ku tax am na ku taxaw ci miiru stade bi di feet di lëmbal lu ne mu def ko te war a wax sa doléance marché dox laa ci xam ñaxtu mais man ànduma si ñaxtu bi ñoom affaire xaalis dañuy wax affaire xaalis ñoom ndeysaan pourtant ñi ngi tëggal ku yàlla baaxal ñu ngi koy tëggal ñu ngi tëggal ku baax koo xamante yoonam nekkul si dara xam nga mais man si man sax ñu ngi ko doon sax tuutal waaw pour man sax ñu ngi ko doon tuutal. waaw mu ñu gis waa moom mu Mbaye Sy comme Mbaye Sy Ndiaye alaaji dañuy sama émission la yëf yi day leer bul def autour du pot dangay wax Mbaye Sy Ndiaye parce que moom bokk na ci dem ci télé yi wax nga dëgg am na ñu bëri ñu koy clash ñu ne dafay c'est pas normal muy def loolu ba pare am na tam ni xas géwél yi ne du tëgg kese mooy métier géwél dafa war a am beneen métier am na lu ne daal ñu ngi koy dégg ala waaw foofu laa ñëw pour nga éclaircir ko mu leer parce que bëri na ñu ñuy clash. waaw gis nga nag loolu moo ma métti mooy li nga mujjee wax xas yi nii xas loolu moo ma métti loolu tax ma ne man marché bi d'accorduma ci
xas yi moo dul yoon parce que ñoom ñoo tax ba ñu xas ñu parce que ñoom war nañu taxaw naan dañuy kaas wala dañuy marche nit da ngay gëm yàlla am ngor xam nga nit boo gëmee yàlla lu leen neex lu leen da lay fekk si mais pourquoi xam nga kaas bi man xamal marché bi ka moo ko waroon def man pour man sax ñun génération bu ndaw bi ñun ñoo koy def ñoom ñu génnee ñu si xam nga li ma la ñoom génération bu ndaw bi xëy na ñun génération bu ndaw bi ñun ñoo waroon kaas mais kaasuñu ñu ngi toog ñun dañoo am suñu association